ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. man de yàlla mi ma bind xam na ni Ousseynou laa tudd sant Mbaye dëkk Peex di Géwal Pire bokk ci Daaru Salaam Cheikh Anta Mbacke mooy sama baayu sëriñ sëñ Mamour moo jur sëñ Mbacke Assou mu jër mu nekk sama sëriñ waaye gis naa ci yàlla ak yonent bi li Omaro waxoon ci li ci Wally Seck nit ñi di ko dal laay wax ci laay wax ci Ousmane Sonko barke alxuraanu karim bu sama tawxiit gënee dëgër bu sama ngëm yàlla gënee dëgër ni ma bëggee musique ñi ma xam-xam nañ ko waykat laa woon sama seex nekk waykat ba tey mais billahi lazi laa ilaha illa huwa Ousmane Sonko tax na ma ba musique déglootuma ko Ousmane Sonko tax na ma jub ndax lu ma saa nekkul sama yëf dama koy jël Ousmane Sonko ma ci génne Ousmane Sonko tax na sama gëm yàlla gën a yokku ndax damaa xam ci àdduna li ko yàlla teg yëpp mu muñ ko te man yàlla tegaguma xaaj bi Ousmane Sonko yokku na sama gëm yàlla Ousmane Sonko yokku na sama nite Ousmane Sonko yokku na sama vision Ousmane Sonko yokku na sama jaamu yàlla barki Seydina Muhammad wallahi azim Ousmane Sonko man mënuma koo fay man li ma Ousmane Sonko defal man mu nekk président ñàkk nekk président fi ñu toll laa yemale ci sama bi ndax dafa ubbi sama bopp ba mu leer naññ ba ma xam fu ma jëm yàlla na ko yàlla sàmm barki Seydina Muhammad ay El Hadj Diouf ak ay Sadio Mané kenn faaletu leen ay Youssou Ndour kenn déglootu leen ay Wally Seck kenn faaletu leen Ousmane Sonko rek te wallahi azim turam bi kaw la jëm turam bi du fay ilaa yow mi diini barki Seydina